ONG Al Ataa séddale nag li nga xam ne moom moo jëm ci ndawal gu bëree bëri ak ay gàtt jëmale ko ci way néew gi doole yi ci biir réew bu Sénégal ci jamonoy feetu tabaski gilee ginnaaw buñ ci lëkkaloo ak seen partenaire bu mag bi di Qatar City ak Afrique bi nga xam ne moom moo nekkee ci Amérique ak bureau IHH bu Turquie ak association Ar-Rahma bi nga xam ne moom moo nekk ca Koweït yooyu lee gàtt na ak ndawal googulee ak ndimbal yu am solo yooyu yi nga xamante ni nag jébbal nañ ko famille yi daanaka dugal nañ ko ci mbooleem kër-këraan ak gox-goxaan yi nga xam ne ñoom ñoo nekkee ci réew bu Sénégal bokk na ci région yi nga xam ne ni yóbbu nañ ko fa di région bu Ndakaaru ci Dakar Rufisque ak Pikine ak Yoff ak mboolem foo xam ne nii ay këri jirim lañu waaye itam ci biir réew mi bokk na fi nga xam ne ndimbal dem na fa ci région bu Thiès Xombal ak fi nga xam ne nii moom moo di Mboro yóbbu nañ tam ci bëj saalum réew mi fu ci mel ne Casamance ca Sédhiou Bignona ak Ziguinchor ak Oussouye waaye tamit yóbbu nañ ci gox yi gën a sori fu ci mel ne ca Ngidjilone waaye tam ci région bu Tambacounda ak Kédougou ak Louga Linguère Daara Jolofu yóbbu nañ tam ci région bu Saint-Louis jàpp Kaffrine ak Koungheul ca Saalum itam yóbbu nañu fa fu ci mel ne ca Kaolack ak fi nga xam ne moom moo di région bu Fatick ak fi nga xam ne moom moo di Kër Samba ak yeneen dëkk yoo xam ne niñ ci gox goxaan yu réew bu Sénégal loolu leen dimbal nag population bi accueillir ko bu baax a baax di sant di ñaanal ñi nga xam ne ñoom ñoo indi initiative bu am solo bile ci bisi feet yi rawatina bis yi nga xam ne ni seen loxo jotul seen ginnaaw dañuy jànkoonte ay jafe-jafe yu metti ngir mën a am xéewal yu ñu xéewloo